loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malik. nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngir ak imam Malik moom moo doon kan ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq ñoom ñu ngi gis woon Malik ba tënk nit ñi ci Malik ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko. loolu nga ko wax. maanaam lan mooy kan mooy Malik daal ngirum Malik. waaw mu watta ak mu dawana. jàngale googu addi si tibboon maanaam gën a leer googu. nga dimbali nu ci ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam. Malik ibnu Anas ci taabi'oon yi maanaam génération bi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi. les compagnons. ak génération bi ci topp les épigones. ñette topp la Malik bokk. Malik jàng na ci juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom. Malik def na tashaddud maanaam balay jël xadis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xadis bi matal charte yooyu mu soog koy Malik bi mu faatoo juróom-benni kees yu mag yu fees ak i xadis suul na gas nañ ko suul yoo xam ne Malik mësu koo jàngale te daf ko jëloon. Malik mooy imaamu daaril hijrati mooy kilifa maanaam njiital ilimaani waa madinatul munawwara. Malik ibnu Anas ñi ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo. borom daf ko beral loxo defal ko lu am solo Malik ibnu Anas moomu ndax Seydina Malik ibnu Anas bi mu bindee al Muwatta solo nañ ne dafa tëdd ci mbestalum Kaaba gi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko watt lil ummati tawfi'a mooy lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi mu bind Muwatta mën na am ñeent fukki exemplaire ñeent fukki nu sax yoo xam ne day wute ay xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii lu tax Malik ñeent fukkeet yi mu ko jàng lépp day dem ba xadis bii doyoon na ko doyatu ko ndax xam-xam day yokku toujours muy gis li mu gisul woon dindi wacc waaye mu daw wana mooy li mu mujjee tëye nga xam ne moom sottiwaat fu ko ñi mu mujjee jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le mooy mu daw wana Malik mooy sëriñu Shafii mooy sëriñu limaamu Shafii moom wax naa juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom ñoo xam ne Malik jàng na si ñoom kan ku nekk kon Malik jàng na lu bare daañu ñu nettali mais amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu bi mu faatoo am benn waliyu bu gént ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi gëdd leen ne leen kii nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko lay liggéey ngeen di ko laaj bàyyi leen ko te dem gént nag la ñu bàyyi ko dem lu mu ci mën a doon rek wane ne Malik ko am solo la waaw wax ma xam-xamam bu bari waaye ni mu fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Malik bu daan jàngale day jàpp ba set sol yére yu set wecc yi muy soog a lemmi suuru ba saf taal ci wéraay li ci kanamam toog ci kanamu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li ne borom kenu lii nee na mu yonent bi Malik fonk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne Madinatu Munawwar bi ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatu la yëkkati loxo bi ndax ragal yàlla rek ragal naa wax benn fatwa comme ni ñu ko waxee benn gàgganti ci loo xam ne du laa am te mu xam ko talaaqul mukrahi laa yajuuzu lu taxoon ñu dóoroon ci Malik Suleymaan ibn Daawuda benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina booba Harun Rashid moo nekkoon amirul muminin maanaam président de la république léegi bi nga xamee ne nag Malik comme Rashid bi ñuy jaayanteeg moom maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance maanaam daal bi jaayante daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mu bàyyi dafa doon am yoo xam ne bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom Malik nag bi muy jàngale am agent secret bu ñëw ñu laaj ko mu jàngale ba agsi ci ne kuy fase te dañ laa forcé sa fase ni dëggul ñoom ñu dal ciy dégg ne kon ñi jaayanteeg Rashid te dañ leen a forcé
jaayante bi jàppu leen kon mën nañ ko bàyyi jaayante keneen xam nga politique. ci loolu la Suleymaan ibnu Daawuda dóore Maalik ba mu lot ñu waral ko ci mbaam ñu walbati kanamam féete geenu mbaam mi mu won gannaaw bopp mbaam mi ñu jaarale ko ci marché yi mu naan ku ma xam man Malik ibnu Anas ku ma xam nga ba ku ma xamul man Malik ibnu Anas maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu imam Malik ñooñu dëgg ak yàlla jaraloon na leen seen bakkan jaraloon na leen lu nekk. Malik nag ku li ñuy wax naqari dat maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda toog na ñeent fukki at réewul ree du ko def ndax ñàkk caaxaan. mu ne toujours fi muy jàngalee ci rôle yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy ci kanamam lay nekk sooroor bi kenu bi nekk nii ci càmmooñam daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi ba mu des borom rëwlatu bii muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Malik ibnu Anas bu ma continuer ci ay xar baaxam ak bu baaxam dana gudd lool ko am solo la doy na la rek Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñu xamee yàlla ak ni ñu deewaar ñoom ñëpp Malik doy leen bañ imale du ñooñu rek demale Espagne ibnu Arabi Muhyiddin ibnu Arabi moomu Maliki yi kenn mun leen a lim ci kumarul awliya bari na ci toog ñoo xam ne Maliki ñeent ñooñu ñëpp kenn ku ci ne am nga ay taalibe ci wàllu yu mag yee mag a mag Malik limaamu Ahmadu si Abdul Qadir Jilani kii la Hanbali la ci limaamu Ahmadu la topp mooy imaamam ci fiqh nga moom ki ci des Imaamu Shafii Imaamul Xasaali ñun ñëpp ci Shafii la ñu ne donte Imaamul Xasaali léeg-léeg mu wuteeg Imaam Shafii comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuteeg Imaam Ahmad ibnu Hanbal et cetera waaw.